alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi kon ñu ñëw ci xadiisu ñeenteel. waxan samura ibnu jundub radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp annaaru sawara ila ka'bayhi ba ci yaari dojor ya. wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ila rukbatayhi ba ci yaari bati woomam ña. wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ila hujzatihi ba ca géñog tubayam. wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ila tarquwatihi ba ci dandi baatam. rawahu muslim. samura ibnu jundub ibnu junaada ko yàlla doon lay gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne waa sawara am na ci ñoo xam ne maanaam nit ñi kem ni seeni bàkkaar toll noonu lañu rawantee ci nañuy mettilee ci sawara. am na ñoo xam ne seenu ñaq ci sawara di dem ba toll lañ seeni dëgër. am ñoo xam ne day dem ba àgg ca ay bëti woom ya. am nit ñoo xam ne ñaq wa day dem ci ñoom ba àgg ci bu ñu takk fa ñuy takk seen tubay ci suuf jumbax ba. am ci ñoo xam ne nag ñaq wa day sore ba àgg ci seen dëndi baat. nga xam ne li ñu waxee naa sawara bu ëllëgee moom jahannam li ñu wax naan day wër penc mu yëpp ba siraat dong muy am fuñ mën a jaar. bu ko defee nit ñi nag fa mu leen di toll sawara wa day wuute kem ni seen i bàkkaar wuute woon rek mbugal ma daal ci sawara duñ ca toll. am ñoo xam ne sawara da leen àgg ca seen i dajal rek. am ñu dem ba àgg ci seen i bëti woom. am ñu dem ba àgg ci seen i fi ñuy takk seen tubay ñu toll géño. am ci ñoo xam ne dem ba àgg ci seen dëndi baat yooyu lay firi rek naan alxujjata maa qabil izar taxta surra. nit ki bu takkee tubayam fa mu yem rek foo leen tuddee alxujjata. tarquwa nag bi fatxi taa wa dammil qaaf hiya alxadmu alladi inda saxrati naxar. kooku mooy jënd baat. wal insaan tarquwataani fi jaanibay nax. dënd baat yooyu nit ki am na ci ñaar ci xóotu dëndam. wa an ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal yaquumu dana taxaw annaasu nit ñi rabbil alamina ñeel borom mbindeef yi xataa yaxiiba ba dana fàddu ahadum kenn ci ñoom fi rashhi ci ñaqam wa ila ansaabi uznay ba ca xaaju yaari noppam ya. xadis boobu muttafaqun alayhi. wa rashmu alxaraq. rash baat bi naan alxaraq mooy ñaq rek. ibnu Umar moo ko Umar yàlla dolli leen a gërëm moo nettal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne nit ñi bu ëllëgee buñ dekkee ba taxaw fa kanamu seen borom da nga ciy gis ñoo xam ne na muy taxawaay ba na muy mettee ak na muy tànge jant ba nañ ko xëcc ba mu tàng lool na taxawaay ba metti daal ak na muy tànge day dama dem ba seenu ñaq day àgg ci seeni nopp nga xam ne ñaq wa day seeb di bare bari ba weesu seen dëndi baat weesu seeni gimiñ ngalaab leen ba àgg ci seeni nopp. xadis yooyu yëpp ñu ngi ci baabul xaw fi ba tey rek ci la nekk. yonent bi da koy jàngale ngir jullit bi man ca waaroo te ja xam ne it moom nii lay demee.